mani rendi ganar way jarul jël jasi way am dir gañi nagit kën du ko reyalay ser way lay sa gandaye way reyul nak ganar mom mokal ci rek waye nak jasi rek denk kën du ko dagge lulu si way boy dag indil si boy da jol marto way boy wek indi tanaj way boy boy bën indil maja way gis nga ni yef yoy mel nak la yef yi mel ha ni suti mel rek na la affaire yi mel wa manam wa sa ité la lepp li sa ité te mu forti yore jang ko ta manam ku ko matul wala lu ko matul rek waye yo li sa soxla moy sa soxla bo ñakoon deureum sax deureum nga amul tuti na waye moy sa soxla jangal ko deureum bi faju waye bu fek ko xamni ragalu yalla du jaamu ko tu yalla dinatu cha xaan dib ye fer nga diko ko ñaanal adadu kun adadu kun boko jangay ciowara loko do rek mu ma mala ko wax adadu kun mbir moko jang ci ciowara ci ñap mu toy lu graw graw yalla da ko nang adadu kun rek kef ñaar fuk la nu juroom ben juroom fuk nga bolé mu juroom ñaar fuk loko door mu soti may ci digal kat kenn du ko laté may wo ci digal motax mag ñi fa lay xamoo ñu bari dañ ko duñ ko jangalé yeen lim lañ lay jox adadullah ak adadu nangam ak way kun moy kun rek kun moy kun rek kun fa yakunu rek way ha adadu kun bobule mu juroom ñaar fukk petu jowtu kamal mayna len ko soxla bu ngeen amati mayna len waye ma ngi ñaan nak bu len ko ñaan te du ñap bu len ko ñaan fulabul bu len ko ñaanal ku ko matul bu len ko ñaanal lu ko matul